alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci jotaayi Minanul Baaqil Xadim yi. te ñu am yéen jàngale buntub muñ ci téere boobu ñuy wax Minanul Baaqil Xadim. Sëriñ Bachir radiyallaahu anhu mi ngi tàmbalee wax ci ni mi ngi ne sëriñ bi ab muñkat la woon di santkat. mu ne mu ne cant nag ñaari mbir lañ yoo xam ne dañoo taqoo, lu ci mat rek day daal di indi la ca des. foo fekk ab muñkat bu mat sëkk ab santkat lay doon, foo fekk ku am di sant it bu ñàkkoon ku muñ lay doon. mu wax ni Abu Taalib al-Makki radiyallaahu anhu wax na ne sunu borom tabaaraka wa taala dafa def muñkat yi ñu doon jiitu way ragal yàlla yi. mu indi ni wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru. mu wax it ni wax yàlla it dëggu na ci bani Israayil ci sababu sunu muñ wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Israayila bima sabaru. ana kalimatu rabbika baatu bi yàlla boobu mooy ban? li mu waxoon ne wa nuriidu an namunna ala alladina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum al-waarisiin. borom moo waxoon ci alxuraan ne dañoo bëgg a xewal ñii nga xam dañ leen a doyee doon ci kaw suuf, def leen ñu doon ay njiit, def leen it ñu doon suuf si. waaye loolu nag kàddu googu nag ña ko dëggal mooy ña mën a muñ, ñu muñkat yi bani Israayil ñoo dëggal wax jooju. Abu Taalib wax ni muñ nag mooy téye sa bakkan ba du topp bànneexam, téye ko ci mu nangoo sonn ngir ngërëmul yàlla, ak it téye ko ci mu sax ci topp yàlla ak ñàkk a foqale. bokk ni ci muñ ba tey nga fexe ba téye sa bakkan gàkkoo ci jëflante bu rafet ak mbindeef yi. jëflante bu rafet nag diggante nit ak nit mooy nga bañ koo lor, te bu la loree nga muñ ko. loolu mooy jëflante bu rafet. ku mënta muñ doo ko def. muñ it dépense, muñ it bañ a sikré wu, muñ it jàmm bokk ni ci ak muñ ba tey muñ lor, muñ it atte suñu borom yi, muñ ba ku la defal lu baax nga fay ko lu baax, loolu ba tey ci muñ la bokk. ak it muñ ngir jataayoo ak yàlla te mooy sax ci ay ndigal bàyyi ay tereem, boobu moo ci gën a kawe. ko séeri yu ca téere ba ñuy wax ar-risaala yaa seetle muñ ni muñ kat ñaari xaaj la, di ci am boo xam ne da koy fàggu, am ci boo xam ne kenn du ko fàggu. waaye ba ñuy fàggu rek daf ko def ñaari xaaj, mooy muñ ndigal yàlla yi ak muñ tere yi, muñ def ndigal yi, muñ bàyyi tere. mu nag bi nga xam muñ gi nga xam ne kenn du ko fàggu mooy yiy jóge ci sunu borom rek, muy ay dogal di ñëw di ay nattu ak yu mel noonu. yooyu moom mooy muñ gi nga xam ne yoon nit ki néew ci dafa jóge ci kaw rek ñëw. yi des nag da ngay muñ ngir topp ndigal yi, muñ ngir bàyyi tere, loolu mooy li ñuy fàggu. mu wax ni Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wax na ne muñ ñetti anam la, te mooy muñ joxe farata yàlla yi, muñ ngir bàyyi mu araamal, ak muñ nag musiba yi ca dal gu jëkk ga ba mu ne teel rek nga mën koo muñ ci njëlbeen nga. sëriñ Basiru gàtt tënkaat wax ji daal di ne nag kon xaaj yëpp na ñaari xeet képp la, mooy bi nga xam ne dafa dëppoo ak bindub doomu aadama ak bi wute ak moom. moo xam ne imaam Xasaali wax na ni xeet wu jëkk woowu te mooy bi dëppoo ak bànneexu bakkan, muñ gi nga xamante ne dafa dëppoo ak bànneexu bakkan, muñ li dëppoo ak bànneex mooy muñ wér-gu-yaram ak jàmm ak alal ak daraja ak bari ay mbokk ak yaatu ay sabab ak bari ay ñu la topp ay taalibi
ak mboolem yi ñu bànneexoo ci àdduna rek loolu mooy xeet wu jëkk bi nga xamante ne dafay dëppoo ak bànneexu bakkan te ñu war koo muñ. mu wax nag nit nag aajo woon lool muñ ci yii ndax yooyu kat bu téywut bakkanam rek topp ko rek mën naa dem ba yóbbu ko ci sikk réew, mën na ko yóbbu it ci mbewte te mu yim bu jox muy ak wér ak jàmm àll ak daraja ak bari sabab ak bari ñu la topp. boo mënti muñ de mën laa yóbbu ci sikk réew ak mbewte. moo tax am na ñenn ci nit yàlla yi, am na benn nit yàlla boo wax ne ab nattu moom jullit bu ne mën na ko muñ, waaye jàmm de ku dul ab siddiq doo ko mën a muñ jàmm. Sahl ibn Abdillah at-Tustari daan wax ni muñ jàmm moo gën a jafe muñ ab nattu, muñ lu metti, muñ lu neex moo gën a jafe muñ lu naqari. noonu la leen ci saxaaba yi waxee woon ñu ko dañoo nattu woon ci fitna yi métit ak i tartar ñu muñ ko, waaye bi ñu nattoo ci fitna bi ñu nattoo ci mbégte nag mënuñ koo muñ. te mooy mën nañoo muñ lu métti waaye bi ñu demee ba fotoxaat yi ñëw ñu bat ñëw daal di toppaat seen bakkan ci anam boo xam ni wuute na ak loolu nañ daan dund jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. moo tax mu wax dañoo natt woon ci tartar ñu muñ ko, ñu natt na ci lu neex mënuñu koo muñ. kon muñ jàmm buñ ko waxee mooy nga bañ koo jàmm ji nga bañ koy def ci lu wuute ak li suñu borom di digle. muñ am koom mooy nga bañ a fab koom mi di ko toppee bakkan, di ko toppee bànneexu bakkan. muñ xéwal it mooy nga bañ a dimbali ko xéwal googu ci ak mooy yàlla. mu ne ab jullit nag ni mu aajowoo muñ tartar yi, aajowoo muñ ak ñàkk, aajowoo muñ lor, noonu la aajowoo muñ jàmm, muñ lu neex. kon lu neex ku mënta muñ ba tey mën nga caa jaar ba yàq lu bare bare. moo ne xeetu ñaareel wi mooy li dëpp wut ak bànneex. loolu nag benn mu doon loo xam nit ki moo koy tànn, jàmbee koy tànn, lu mel topp yàlla ak mooy yàlla, wala mu mel ni musiba yi ak xew-xew yu jóge ci kaw di ñëw nga xam ne yoon nit ki ñëw ci. li Imaam Xasaali wax nag dafa mel ni dafa firi rek li ko jiitoon, day firi rek la nekkoon ci Risaalu Xuseyri yi wala Imaam Xasaali wax na ngir tafsir loolu. sëñ bi si wax ne bu fekkee ne noonu la demee kon muñ benn mu nekk di farata mbaa mu doon ngëneel. muñ bii farata mooy muñ topp yàlla ak muñ bàyyi mu yàlla, loolu farata ci nit ki. muñ bi nga xam ne ngëneel la mooy muñ di financer dépense yi nga xamante ne du lu war, ak muñ bañ a fayantoo. muñ ànd ak yàlla bu ñu ko waxee mooy nga muñ ay atteem, muñ ay dogalam, ak it di muñ ci xew-xew bu metti ci yow ci ba muy doog agsi ci teelu jëkk ji bañ a mer, bañ caa jàmbat, bañ a tuumaal suñu borom dara. mu wax ne ni ñu séddalee muñ nag buñ ko xoolee dafa mel ni kon ñeenti xaaj la, ñeenti maqaam la. maqaam boo ñu wax sabrul aadiliina muñu ko way maandu yi, te mooy fa jasaawu sayyi'atun mislahaa, mooy ku la ni fuufu mpes mu ni fuufu mpes, ku la tooñ nga fay lu métti lu leen def nga fay. boobu mooy muñu ko way maandu yi. bu ñaar bi muñu way wakkiirlu ci yàlla, te mooy muñ lor juy dëkk ju mën a rek. bu ñetteel bi mooy muñu koy gërëm luy sabru raadiin, te mooy atte yàlla atte nga nangu ko ci yaa dox, la muy digle nga koy def, la muy tere nga koy bàyyi. ñeenteel bi mooy muñu koy ragal yàlla yi, te mooy lu tudd sabrul muttaqiina, ci jotaayoo ak yàlla ak sax ci buntu ba ak nag amuk waaye ca la nga nekk. Xuseyri yu nettali na jële ci imam Junaydi mu wax ni doxe ci àdduna jëm alaaxira day yomb na jullit yëpp, waaye li leen jafe nag mooy gàddaay mbindeef yi ngir jëm yàlla. loolu moom lu metti la, waaye nag mun dox ba tey doxe ci sa bakkan, jóge ci sa bakkan jëm ci yàlla ba tey lu jafe na, waaye la gën a jafe nag mooy muñ ànd ak yàlla tabaaraka wa taala ci la muy dogal, la muy def lay neex lay naqari muñ ko. asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ginnaaw bi ngeen digloo waxtaan bu am solo boobu ñu àndoon ceeg Serigne Bassirou Mbacke Khelcom
ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci topp gi ngeen di topp chaîne bii di HDP religion di leen wax yéen ñi abonné gul ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi di bës like bi tey partager vidéo yi. di wax nag son bi daw ci suuf muy son Serigne Bolle Mbaye Mafatihul Jinaan bëri na ñu koy laajte incha allahu rabbi dinañ dugal son bi ci canal telegram bi description vidéo bi maanaam suufu vidéo bi di ngeen fi def benn lien telegram boo fa duggee di nga mën a am son boobu kon ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal kooru jàmm jërë ngeen jëf.